السلام عليكم ñong lay siar bax ciun yaram xelkom 2024 jambari serigne touba jambari serigne saliw buñ ko gisé ci tool yi suñu xel dina dal ndax ligéel serigne touba kep ci la wo ñepp andé ko ñom te jitu len ci ciun yaram 2024 ñu andé ti ko yow niñ ko ran andé ci yow tool yi min la min sa pass pass min sa mbolo mi nga andal ligéel serigne touba ñu gis la fi suñu xel dal lool nak biñ la fi gisé itam suñu pass pass gëna dolé ko ñu gëna bëgg serigne saliw gëna bëgg sa jëm ju tedd ju kawé ji ñong lay siar bax ciun di bëgg sa mbolo mi ndaysan jërëjëf ah mbo tool yi de cheikh beccio commune ndaysan koko commune koko xam tool yi koku mo tambali tool yi mok suñu sang bo mo fi ne batay it nak ñu ngi sant bu baax ci ni liggey bi teudde ak ni ko talibé yi wuyse waaw ma ngi ñaan ñu téwé ko dewen amin té bu dewen té mu dakal lu dewen amin wér amin ba ci barké serigne sall amin ba ci jërëjëf tay ñaanal serigne cheikh sa sang bo waaw nim la def cheikh mu yagg fi teuer nim la yëkëté ak nim la minalé jëmmam ji yalla ngeen fi yagg lool and ak barké serigne touba jërëjëf sagub l'islam ngeen jërëjëf sagub sa baye bu tedd bala di jambaari l'islam jo xamné jërëjëf xam ko xajut ci aduna tap ko xajut ci aduna lim jëfit ay jëfam ba aduna tuddi man ngeen ci raw waye ndok bam la sampé ñu di la gis ñu lay ñaanal yagg delu ci liggéey ba mbokk yi ci liggéey ba insha allah rabbi jërëjëf sañu أمين باركي سنجو وجهت كلية بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجهت كلية بحمد وسكون ليس يكون مؤمنا يا سبل
أزتبارا لزوال كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن أزتبارا لزوال كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن نبتنا بعبد الإيمان فلتنتهي الجميع بالأمان حبسنا به وبالإسلام فلتغسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا jerejeuf ngeen gaaw may señ bi nak naaj bi tangay be gaay ko joge xal bu dibe na jambaru l'islam xolal mbolo mi jambaru serigne cheikh teñ biko serigne sen teñ jambaru cheikh betu yan biko bayam bu bax ba yel bayam waw serigne betu waw mo jakkal la won ak serigne saliw ndaysan ne ko mbacke waw ñaanal ko waw ndax ki li mu ko yene waw yow rek ya ko man lay deug سرين ساليو نكو نام سنغرم نام سنغرم سرين بيتي مو ديمات با نكو واو لا لا سرين ساليو ساكولون واو ام غاكو واي خم ني تاي وانا نكو والله دغ نخ امو ني فودول خيل كوم والله مو نييو ديبي ديمب واو نييو ريبوتال طالبيي ديسان نييو مونو نيو يوني رك والله دغ واي دافنا كان دو مان دوما يوني كان ماي دافا سان بوب واو نييو دوخ دوخال نا ليب با ليب رافيت نا واي واي كوم مين سيغ سالي ندوغال تيون مين كوتي واني مو نييوتي سامبوتي واني ري لا اله الا الله ديم داما غيس مو ديفلونتي خادم تيون ركام انديل كوي ناك واو خولم سيد واو مو نكو تاي داما بوغ نجيل سي ناغي جوخ سا غاي ني نوس لا اله الا الله اخ لي كان لي بوم اسوار بن نكو لا لي اسوار بن لي اسوار لي مو يونو موريت والله دغ لا لي مو الاسلام واي واي خالكوم خالكوم اي واي كو يالا ديمبلي غا نييو خالكوم خالكوم واي ناك خالكوم دام غايندي غو خامني ندايسات li dess ci aduna ken dutu ko dab muy seigne beccio la ilaha illallah 99 fi la ko kori fek ndaysan yang koy fatali waw teyit nak dañu fi lañu kori fek waw ñu julli ba pare sanse waw gaay foko ni non lañuy yendo waw biñu ñewé waw mënuñu kat gaay xey leen tol gaay sumé ko waw waw ya la ko ah tay nak 50 digal yeesalat na lepp waw way way mané ku jur do do musa ma paté waw way way 50 digal la yalla ko yalla bayyi 50 digal ciun waw seigne beccio mu doli ko ndaysan seigne sal digal ciun billahi barke seigne beccio mu doli menen seigne billahi deug la bari go bunduy bam fess bamou fess djel bari go tagat ci kaw la ilaha illa allah djilat bari go tollu ci kaw deug lolu sal digal ciun motax nagn ko yene jam sax ñaar ko motax fonam fonam dana yag seigne muntaha mo ne ko budé ñaar ni sax doxalal tay milliards ni ci ko dopp ndax mouride yek tidiane yek khadde yek lay ni ñepp ko bëgg yalla ko ciat cheikh ay wa yalla ko ciat cheikh lu wañ na wër 4 3 2 wa sa tour bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah no ngi len di siari wat bu bax nek ci tol yi xelkom ngop mi xelkom 2024 ñu ñew and fasiyene liggey liggey bu mucc ayib dem nak lañ fi aksi songu tol yi and ak alaji dawdo sek mom serigne saliw nek jambar jo xamne ken dootu ko presenter ci bir rew mi mu nekit mourid bo xamne wax deug yalla lim jarign rew mi buñ ko don lim man nañ fe fanan waye doyna seuk rek indonation yi nga xamne biko serigne muntakhal basir wote mu jël lam man jël alalam jëlu njabotam dem ci karam seigne muntaha jébal ko koppar yu bari ngir jappalé ko ci ligéy seigne touba bi wayé ren nak ñu gis lu bes tak lo xamné man nañ né innovation lañ koy tuddé ndax alhaji dawda ciir bi nga xamné seigne saliw joxon nako seigne cheikh da ko fédali wat yen ko benen yan téñ ko téñ bu deugëra deugër nak muy ngobum xelkom ñu nek ni ci daray touba xelkom 9 ñu taxaw ak kenn ci njabotam muy soxna kinné ñu ñew ñewinu mucc ay bi dem ba légui nek ci tool yi di gop and ak alhaji dawda itam and ak njabot gi and ak mbokki talibi and ak soppe yi waye and ak ñi nga xamne fuñ tuddé serigne saliw ñu jog and ak mom soxna ki ne ñongi lay siaré ñi délo ziar ma len nuy yeen ñep del jox sen waccu way waw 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 bëgg wax ci affaireu xelkom bi xelkom bi ak tonto dawda sek ndax ñun mom mën nañ né koku royu kayla référence la lepp la ndax soxla nañ ay mag yu melni mom ci rew mi parce que ko xamne day jël njabotam di ko ñaax ci mbirub diine ak lu baax ak ci ki mu bëgg duñu ci ñaax duñu ci duggal ñun ñëpp ñuy dundu ni dundu nu talibé
ñu ngi koy sant bu baax diko gëreum yalla may ko gudd fan ak wër mu dem ba fekke suñu ndir ñun ñëpp limuy liggéeyal ni Serigne Sallou yalla def mu continuer ba tay ji genre mu terminer ko dal mu terminer ko parce que lo wax da ngay joom parce que mëno commencer wax bi parce que dafa nek nit ko xamné dafa ki ci Serigne Sallou ba nga xamné genre yow mëno wax lolu fu mu tolo en fait lolu mom moko xam mom mokay sentir waaw inshallah ñi sante bu baax nak bon version en français la du daru sec ma ti ñu mo nit ma ngi wax sax copel fofu.